Abdul Qadir Jilani radiyallahu ta'ala anhu Cheikh Hamad Dabbas mi nga xam ne moo doon sëriñam benn bis mi ngi koy nattu ci Bagdad ñu jaar ci pom bi di julli ji biñ dikkee ba ci digg dex gi Cheikh Hamad wàññi ko bëmax ci Abdul Qadir mu daanu ci dex gi feey ba génn wañ mbub mi solaat ko toppaat ca def na ko lu mel noonu nangami yoon te Cheikh Abdul Qadir Jilani bi nga xam ne bi mu daataan soobu ci yoonu tasawuf dafa génn di dox bis romb aw nag wi ne ko foo jëm mu ne ko damay jëndi nang mu ne ko suñu borom bindu la ngir loolu daf la bind ngir moom nga jaamu ko te booba soo bëggul ci yoonu tasawuf demagul jàngi mu dem jàngi bi mu jàngee ba àggale jàng am na ci Bagdad li ñuy wax burj mooy tuur dañ ko tabax ay nit di ca dëkk ba mu yàggaay bi tax mu màggat bay bëgg a daal ñu abandonné bàyyi ko wacc ko fa mu ne dëkk ba sax toxu wacc ko ca àll ba mu dem burj boobu ba tax ñu tuddee ko burjul ajam yi si Abdul Qadir Jilani du arab ajam yi ajam mooy làkk mooy turul arab rek ñu tuddee ko burjul ajam yi ndax nekk fa amul lampe du taal guddi lekk na fa fukki at di jaamu yàlla di gis nit ñi booba demagul ci àll bi am ci ñaar fukki at fanweeri at am na ko ci tërbiye Seydina Xadir moo ko doon tërbiye Seydina Xadir mas na ko fekk ci bërëb ne ko kooku Abdul Qadir mu ne ko waaw mu ne ko xaar ma foofu nga taxaw Cheikh Abdul Qadir nekk ci bërëb ba ca déwén sa Seydina Xadir rombaat ko ne ko yaa ngi fi ma la bawoon mu ne ko waaw mu delluwaat ba cati ko fa ba ca déwén sa mosoo ga ñëw yeewi ko te ba mu juddoo bokk na si ñi nga xam ne bi ñu juddoo nampuñu bu weeru koor teroo du ñu namp wenn am na ci ulama am na ci awliya yi ñu bari mën nañ koo lim yoo xam ne nampuñu ba tey ci weeru koor dañuy wax mi man saamatil mahdi kii woor na ci berceau diw sàngam woor na ci berceau bi diggante boobu lim ci xam lépp mu ngi mel ne yonent sallallahu alayhi wa sallam ruu ba mu duggagul ci yaram dafa xamoon lépp bi mu duggee ci yaram mu tawat yoo xam ne tax na mu fàtte lim xamoon lépp mel na que borom xam-xam boobu nga xam ne oto daf koo fël ba bopp bi toj yuur di yëngu xam mu fàtte lim xamoon lépp xamatu ci dara buñ ko yóbboo hôpital ba faj ko ba mu wéraat mel na meloon daal di xamaat la mu xamoon lépp ruu bu fekkee ne ñëw na ci yaram nga xam ne ci suuf lañ ko bind mu tëx lëndamaayu yaram tax ruu xamatul dara mu fàtte la mu xamoon bu tërbiyee woo ba nga xam ne li adduna am ci moom ci wàll dañ na ba nga xam ne li roo am ci moom ci wàll ak li yàlla am ci moom ci wàll day fàttaliku la nga xam ne moom la suñu borom ba muy bind roo yi la xewoon lépp daf koy fàttaliku te Abdul Qadir Jilani teewul mu jaar ci tërbiya Cheikh Ahmad moo doonoon sëriñam bokk nañ ci ñi gën a mag te seen jihaad naf si yàgg am na loolu seen rëyut mbir itam moo koy waral ci Abdul Qadir Jilani am na ñaar fukki at ci àll bi am na at moo xam ne day naan rek te du lekk am at moo xam ne day lekk rek te du naan am at moo xam ne lekkul naanul waaye kon yi daañu leen nekk ne Cheikh Abdul Qadir Jilani radiyallahu anhu jaamu fu borom ba àgg ci àgguwaay bu kawe diis am naqar bu ko ëpp doole ba mu wët ba di ko si jéem ni ko Abdul Qadir Jilani man sa borom gërëm naa la daganalal naa la lépp lu ma tere woon mu deel ne ko ixsat yaa daañu ne far yow ku ñu rëbb ki li dellu baax ne tot ba toll ne mbot di tëdd dal ba ak si moom ne ko yow noo ma xamee man day fexe mii réeral naa ci lu ma juróom-ñaar ci wàll yow nan nga ma xamee mu ne ko benn sans borom du daganal mukk lu mu tere fa inna allaha laa yamuru bil fahshaa ñaar sans borom boo dee dégg waxam sa nopp rek du ko dégg sa mboole mi jëre koy dégg ba ci sa karam yaram doo xam fu mu la féete wet bu ne la lay féete te yow bu nga waxee yaa ngi ma féete ko sama nopp rek la dégg ma dal di xam ne yaay fexekat bi yaay ku ñu rëbbati yaay noonu yàlla ma ne la ixta yàlla ayin ba tey Cheikh Abdul Qadir Jilani moom radiyallahu anhu nee na xam gi mu xam yàlla ak coobare sañ-sañ bi yàlla am ba nga xam ne lu ko soob def ragalul kenn yéemul kenn jaaxadu ko mu bind jaam ñëpp ci kaw coobareem jaam bu ci nekk mu àtte ci yow da ko soob te benn mi def du ko mën a faj nee na sama borom jox dama ñeent di kóolute yoo xam ne sax dara du ma ci tàmbal la neexul ak texe rek ak sama ngërëm laa la lëkkaleel waaye nee na xam gi mu xam kàttanu yàlla ak sañ-sañam ak lu ko neex def tax na loolu taxul xelam dal